Chers internautes, ñi ngi déllu ci waat di leen nuyu. Tay nak ñi ngi ñëwaat ak yéen ci seen émission gëstu. Gëstu nak comme ni ñu koy faral di defee, ay faits de société la yoo xamante ne dañu koy gëstu, waaye tamit mu doon loo xamante ne peut être lu yees la, wala boog mu doon loo xamante ne daawuñu ko gis ci biir société sénégalaise. Tay nak suñu sujet dañ ko rek porté ci li nga xamante ne moo di homosexualité, maanaam góor ak góor buy say seen biir, wala boog jigéen ak jigéen buy say seen biir, ñu leen di faral di woowee góor jigéen wala boog lesbienne. Ñu dem rek def ci ab micro trottoir gëstu. Si ma préoccupe mooy kaw góor jigéen, surtout kaw góor jigéen daal, parce que pourquoi muy un en première chose boo xoolee la majeure partie de la population du Sénégal sont des enfants. Mooy du 18 ans yoo ci ëpp doole muy un. Deux mooy un enfant bu gisul lu mu copier du copier ak xale day copier rek valeur on changé xale ñoo fi nekk la population est trop jeune dañuy copier lu ñu gis lu ñu gis teerewuñ ko rek ñu ne loolu baax na dañuy copier. Bon lu ko indi mooy mauvaise éducation ndax nit ki éducation bu say parents def si yow yow ak éducation bu ngay def si sa bopp ndax man je vois que ni je vois mal nit say parents defuñu si yow loolu ba ngay judd nekk góor bugg góor nekk góor jigéen ba nga judd nekk jigéen doon lesbienne. Boo gisee mooy éducation bu nit di defal boppam moo baaxul ba mu jural ko mu doon góor jigéen wala lesbienne. Nañ éducation de base bu baaxee mën na ni xale yi am na ci solo parce que xam nga dañ ñëw ni par exemple am na benn loi bu ma fi indi woon je me rappelle très bien. Droit aux enfants c' est très important mais le droit d' éduquer un enfant pour un adulte c' est important encore. Parce que nit ñëpp yamuñu ku nekk yaay xool li nga xamante ni moom nga bëgg a dund nga koy dund parce que aduna moom ñiy baax ñi ngi baax ba léegi ñiy bon tamit ñi ngi bon ba léegi. Man pour man aduna bi dara jaru fi lu doon góor jigéen. Lesbienne yi nag léegi jigéen yi ñoom. Lesbienne yi tamit ñoom dañuy sóob rek pour man yooyu ça n' existe pas affaire de lesbienne moom. Dañ dajeegul ak góor rek li naan góor à vrai dire. Mais bu tane góor. Man nag xawma lu tax lu leen siy dugal parce que man dunduma ko. Nit ki loo dundul mënoo xam ki koy dund lan moo ko si dugal lu dëgg li ma si xalaat mooy xëy na mooy li ma la wax rek doomala bu nekk si ñoom xëy na loolu mooy seen bëgg-bëgg ñu koy dund mënoo xam nag xaalis moo leen si dugal wala plaisir moo leen si dugal wala lan moo leen si dugal lu dëgg. Waaw góor jigéen ñi tamit même chose parce que nga nekk góor jigéen ñi nekk fi yàlla bind góor bind jigéen nit jigéen ñi pour góor ñi la góor ñi pour jigéen la yow nga dem choisir ni góor ngay sëyal kooku tamit doon la xëy na bu yàlla def si ñoom ñoom ñoo xam lu tax ñu koy dund. Man góor jigéen yi xaalis moo leen lële mais bu dee lesbienne yi moom peut être xaalis moo leen siy dugal mais bonhomme xaalis yi nag ñooy travestir ñu bëri. ñooy causé affaire cité yooyu affaire yooyu yëpp bonhomme xaalis ñoo koy causé parce que maire yi ñooy financé xale yu jigéen yi góor jigéen yi xaalis moo leen dugal si affaire góor jigéen la si donc pour man affaire bi yëpp affaireu xaalis la rek. Xëy na alalu àdduna moo leen si dugal te alalu àdduna moom wax dëgg yàlla moom bu la jiitalee si yenn yi moom baaxul de. Bi ma saan gis góor jigéen dañ ko naan sànni xeer si valeur yi les valeurs ont changé góor jigéen bi ma saan jaar ci mbedd dañ koy sànni xeer dañ koy sànni xeer ba mu daw làqatu da nga daan gis boo par exemple boo gisee benn góor jigéen ci benn ville wala deux ay deux trois moo daan am mais xoolal léegi par exemple là où j' habite là où je suis. Fi laa investi la boulangerie mais il faut voir là où je suis il y en a combien. Da ngeen di gis ni. Il y en a combien ici il y en a mais il y en a plus de une cinquantaine ici. Da ngeen di gis est ils sont là à tout moment. Bon mosuma see teg sama bët mais nit dina ma romb góor bu la rombee bu doxee da nga xam ne kii góor la mais góor dina la romb mu dox nga xam ne kii góor jigéen la jigéen tamit lu naan l' aspect physique d' une personne parle jigéen tamit dina romb nga xam ne kii lesbienne la. Maanaam nu ngay feeñee ci moom. Bon lu naan l' aspect physique d' une personne parle nit ki am na accoutrement yu muy sol mais fii la ñuy toog fii la suñu kii nag mais jigéen dañ lay rom nga xam ne ñii ay lesbienne lañ nii dañ lay rom nga xam ne ay góor jigéen lañ. Waaw bien sûr ñun fii nii liggéey ni sa dafa am ay góor jigéen yi fi ñëw naan la jaay ma da ngay gis ko mais danga koy xool mais doo ci mën doo mën a dem parce que xam nga loolu noonu ñoom noo ko légaliser même ci bii boo dee xool ñi nekk ci kaw
fala affaire bi di tambalé di ñew système bi manam système bi du ci finiré da fay am ño xamanteni dañuy motax ñom ñu am doolé légui par exemple yow mën nga ben goor jigen mën na fi ñew man ma clash ko wala ma door ko après mën na ma créer problème parce que affaire bi ci kaw la est ce comprendre nga système bi du ci souf ci kaw la ñom ñu motax ñu am doolé quoi mais légui wa ray mu dé wala gasul wala tal wa lim wax rek lesbien né goor jigen kay rendir rek teud rendi wa barki serigne touba bañu paaka bu melni na wala amuñu fi yone quoi du yone quoi fi wala dig xamal ma problème goor dafa wara def yi fu même budul goor jigen day yor bisu jigen moy sol tubey bu serré chemise bu xat yu rose yoy yefu dunku la yefu goor jigen la tayoy molul dafa mo wara jexti tambe goor na ngay solé jigen ni sen tubey ñu sol ko mu serré lolou du yefu goor goor da fay sol tubey bu jot wala mu sol xam nek yefu wa goor dafa don wara gentleman quoi wala bogues xam do dugg sama auto mana ko gis kuy lacc lacc ci mbedd bi dal waaw amna ak seni heure man bokku guñu heure naaj bu peut-être duñ ko genn ah yaakaaru mo ba ko tigeen ñoo ba tang na tigeen ani eta be len fi bay eta be len doole ene wara jël ay mesure ah bu baax sa tere len rew ray len ñom ñepp kay wa mo tax mbugal di wacc suñu kaw rek Senegal actuellement ni mu démé ni dafa wara am yoon yoon bo xamanteni da fay mengok sharia comprendre nga mais buñ bëggé jël lépp bolé ko ci nasaran bi rek loi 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 la mais fokk ñu tek loi sharia moy lan goor jigen ñu rendi ku sacc ñu dag sa loxo waxuma la sax mais da lañ wara tal lak len kon kiko kenen ku gis goor jigen di nga laqatu wala nga dem defé ko fenen Macky Sall bu créone ben brigade man mi de bu mako joxe man de kuma gis ngay gor jigen dina la ak lesbien de nga ko ba mais luñ doon wax taw momadou dia jigen bu sollu bon ñu yobbu le police wat la nel peinture say tank mais lan nan def système bobu batay ci sen émission geustu dañuy dem nak séti ñeneen ndax amna ño xamantene jot nañu dundu mbir mi ñoñu lañuy dem xol jël seni témoignage ñu nek ay gaay ñu dem ba ci biir affaire bi melni luma feñu wala manam dima jégué affaire yoy luma bëgg mu defal moko ba xamni li nekatul xarit ak xarit après man sama xel ñew ma essayé mu nangu man ma nek ku goor ki ba man ma lañu doxani damay dem incarner len comme goor ñi ni incarner jigeen ñi ñu nangu wala damay xam ko xamni damay gis ko xamni neeku ci sax ma fexé ba indi ko ci mu dund lolu te fekk daaw ko dund ay xalé amna ay mag sax man waruma mag ñi man xalé lay wax ni mo koy defé mom lolou duma ko wax lolou suñu vie privée la ké mënu tax ñu wax ko lolou duñ ko mësa wax suñu vie privée la lolou ñun ñokoy dund ñokoy sentir motax duñ ko wax kenn wa sam papa musul jëm def ay djégo pour né comme ça sama dom bi dimuy def yef jigen xaarma jëm ko comme ça moy sama taw moy sama li xaarma jëm ko ma de ma jëm ko dimbali mu genn ci limu ne affaire mu ko jema def du coup sawruma ci lolu dal amna jabar am ak mom 8 ans et demi presque 9 mois mais dem na ba bayante ak mom parce que li may dunu ni munuma ci gennati wala bok beug na ci gennte awma kuma en jappelé pour ma genn ci commencement bi ma dalé bëggon na ci genn trop dama ñu tudd ba digu guddi ma am luma metti trop xama wante ñimu mako wax parce que dama ragal ne suma ko waxe mu wéru mais su demb doone tay bobu la koy wax mu wéru mu faju bari na ñu nga xamanteni ni ñi ngi ci dëkk bi nek ay goor jigen té ñoñu xamu gennuñu ñoñu sax man dama leen yërem parce que ñun lañ am ñom amuñu ko amna ño xamne dañuy wax ak ñom ñi wéccionte ay xala ño xamne ñom ay kilifa ño xamne doonuñu ko mais dañuy encadrer pour jappelé pour ñu mëna ci génn wala peuple bañ ñu sonal lay lay ñu am ay problème dem waxtaan ak ñoon mais ñi nga xamne ñi ci kër yi nak doon ko diko dund ak wa koñ bi comme ça da ngay gis ko xamanteni day nek ben go jigen dekk ci koñ mais du xam yenen ñi nga xamne dañu ne ci réseau bi koku mëna ratalé koñ bi yépp te xamuñu amna fièvre wala amul fièvre man jang na alcorane ba wacc la tax dab wala kal jannati man jang na alcorane de xamna li yalla wax ci alcorane bu baax mais tamit dem na ba xamni tamit xeyna li yalla teguma ko de nit momako tek batay
seen émission gëstu ci mbirum homosexualité du yam fofu dañuy rek xuus dem xool ci walu diine ana ñoom lan lañu xalaat ci mbirum homosexualité waaye tamit dem seeti kër docteur naka lañu gisee mbir mi ndax am na ay risque am déet. Ci jàngat loolu lépp dafa am ci benn aaya boo xamante ni ci la aju yàlla ne man amila salihan fali nafsihi wante wa man asaa fa aleyha. Képp koo xamante ni jëf nga jëf ju baax yàlla nee na sa bopp nga ko jëfal wante boo jëfee jëf ju bon it tabaarakallahu sa bopp nga ko jëfal. Mu mel ni jàng ngeen ashaabu Lut ne leen yàlla mbugale woon ci wàllu góor jigéen ndax yàlla jël na suuf si yëkkati ko ba ci kaw mu dëpp ko te nee nañu ñu ngi dugg ci biir suuf suñu demee ba yegg fa ñu war a yegg na ci la àdduna di tukki. Kon loolu lépp na mu ngi aju ci jëf ndax doomu aadama ci jëfam ci lañ koy jugé ne ko nangam ak nangam ca jëf ba ñu jëf loolee nag moo tax ñu jugé le ne leen góor jigéen ndax góor ak góor buy jote la wala jigéen ak jigéen ñu ni jigéen ak jigéen buy jote ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyaabudun yàlla ne ni binduma la yow nit ak jinne loolu ngeen jaamuma. Kon jëf ju bon ji nga xamante ni ju ñaaw ji nga xamante ni yow nit ki yaa ngi koy def yàlla nee na loolu bokkul ca la ma la sant waaw. Mu mel ni sax dem nañu ba ciy gis ay feebar yoo xamante ni mu ngi am ci diggante góor ak góor ci jote bu ñuy jote waaw ak jigéen ak jigéen li ñuy def jël seen i loxo di ko def noo xamante ni ci seen i bopp seen i awra loolu lu ñaaw la ñu di ko jëfalante. Kon bokk dem na ci nag ba ñu gis ne docteur yi sax ñu ngi génne ay feebar yoo xam ne ñu ngi koy amati seen biir waaw. Waaye loolu lépp aju na ba tey ci jëf ci ñu wax ni al mar'u hadithun ba'duhu fa kun hadithan xasanan liman waxa mu ni nit ku ne am na wax ci sa gannaaw mu ni kon fexeel ba bu génnee àdduna bu ne ay diw de góor jigéen la woon waaw diw de góor jigéen la woon ci la dee ay diw de homo nangam nangam beneen bi la mooy jigéen a jigéen buy sëy tabaarakallahu moom la woon ndax nit ñi kenn moomul seen lammiñ waaw. Nit ki li nga def dong lañ lay waxal jëf ji nga jëf moom lañ lay waxal bu fekkente ni jëf ja baax na ñu ni jëf ja baax na bu jëf ja bonee ñu ni jëf ja bon na waaw. Mu ni yow ba tey bakkan bi nga xamante ni yaa ngi jëf loolu mu ni annafsu tabki ala dunya wa qad alimtu ann assalaamata fiha tarku ma fiha mu ni yow bakkan bi yaa ngi jooy di kët kët ci àdduna te yow bakkan bi xam nga ni lay may bakkan bi jàmm mooy nga bàyyi li nekk ci àdduna ndax wàllu ay góor jigéen ak yooyu yépp ci àdduna la nekk waaw fii la nekk alaxira loolu amu fa waaw. Waaye nag àdduna comme yooyu moo fi am nee na la la cay noppal ann assalaamata fiha tarku ma fiha waaw jàmm ji nag mu ngi nekk ci nga bàyyi yooyu nga xamante ni nekk na ci àdduna yu bon bon yi muy bonte yi ak yu sew siwaan yi ci nekk yépp. Kon fa tabaarakallahu ñuy ñaan yàlla yaan yàlla musal ci mbonte googu ci àdduna ne wàllu góor jigéen ak wàllu jigéen yi sëyeg yooyu yépp ay musiba la musiba lay jur ci àdduna. Ba léegi nag ñu naan dëkk bi ay nitu yàlla ñoo fi tëdd waaye nag man képp koo xamante ni jëf nga jëf bu baax sa bopp nga ko jëfal waaw. Boo jëfee jëf ju bon yi sa bopp nga ko jëfal mag ña la ñuy jëf jëf nañ ko ba pare dem nañu yow ne boo bëggee am la ñu am da ngay jëf loolee waaye boo ko jëful doo ko am. Donc souvent bu ñu recevoir ay patients yoo xam ne dañu feebar am VIH bon dañ leen di poser ay questions def seen enquête ainsi de suite mais il arrive que mu am ay homosexuel mais ñoom duñ la ko wax carrément directement bon ñun duñ ko mën a xam c' est pas forcément nga xam ko bu fekkee waxula ko doo ko mën a xam mais bu fekkee def nga enquête dem ba ci biir peut être di nga mën a xam ndax kii homosexuel la wala du homosexuel. Bon mënuñu wax ne homosexuel dañuy gën a ñoom ñooy gën a exposé wu par rapport aux maladies sexuellement transmissibles parce que ce soit homosexuel ou les hétérosexuels le mode de transmission est presque le même. Mais les hommes vivant avec les autres hommes, comme on appelle les homosexuels, souvent c'est une catégorie cible. Donc on a vu que à leur niveau la prévalence est souvent augmentée. Donc ñom sen biir dañu gis ne VIH bi xaw na bari si ñom
C'est parce que, en plus de ces pratiques sexuelles, dañuy défalé lénen. Madame, dañuy piquirou, dañuy drogué. Donc l'utilisation de ces seringues-là, le fait ñu ngay awanté ak yoy, mën na tax VIH bi gëna yok ci ñom en dehors des rapports sexuels qu'ils ont entre eux. Bonne maladie sexuellement transmissible, ñi ñi dañuy xalat tout le temps sida. Mais amna ñu tudé les virus de l'hépatite B. Donc bu féké da ngay sey, par exemple les homosexuels en général, goor ak ñi tudé les goor jigen en général, bon. Parce que bon, c'est vrai qu'il faut entrer dans les détails pour mieux préciser les termes. Mais goor yi nga am dañuy sey goor en dehors du sida bi, mën nañ am walanté virus bi ñu tudé hépatite B. mën nañ transmettre virus de l'hépatite B, mën nañ attraper aussi virus de l'hépatite C. Donc ay doomu jangoro la au même titre que le VIH. En dehors de ça, amna yenen microbe doomu jangoro yo xamné mën nañ ko attraper comme ñu tudé virus le virus de papillomavirus humain. Comme là yoy nga xamné day response day joxé ñu tudé ay condyle ay condylome ak yoy. Donc yoy mën nañ ko attraper. Donc bu tiagne VIH rek lañu mëna transmettre. Jigen ak jigen ça dépend ci type de rapport ñu mëna am. Am rapport sexuel mom, relation sexuelle mom, les axes sexuels dañuy différer. Maintenant il faut nga dem geussu ci ñom ba xam ñom yan genre rapport sexuel lañuy entretenir ci ñom comme ñuy tudé les lesbiennes. Donc mëna nek des rapports orosexuels ñuy tudé orogénital. Donc de ce moment mën nañ am ay infection yo xamné mën nañ ko attraper par exemple à la langue, mën nañ am ay infection comme ay cancer de la bouche. Mais ça dépend ci façon acte sexuel ñuy pratiquer. Dégg ngeen li ñu fi jota am ci walu témoignage manam dina geek, waye timit ñi nga xamantene ñoo di ay médecin, lan lañu xalaat ci mbir mi, te it ñu teg ci micro trottoir bo xamantene day tax ñu xam ana sénégalais lañ leen xalaat ci mbirum homosexualité, manam goor jigen wala bok lesbienne. Ñu leen di jox rek dig daje d'ici 15 jours ci seen benen émission gëstu.